leen yéen ñëpp alhamdulilah. yéen ñëpp bàyyi nee nañu alhamdulilahi rabbil alamin. ngeen sant yàlla xam ne yàlla sopp na leen. ñu sant yàlla te xam ne yàlla sopp na. richesse ak pauvreté dépendrul ci li ngay am dépendrul ci li ngay am ak ci li ngay ñàkk nit mën na gagner 5 millions ou plus nga gis koy gagner 100 000 et quelques ëppale ko xaalis ndax lan kii nii amaana avant le 25 ba fin du mois fekk yoratul dara borom millions yi alors que borom 100 000 yi mën na dese dara ci argent de poche. donc li muy firi mooy nit ku nekk sa wërsëg ni mu toll say soxla itam noonu lay toll kon richesse bi du wut ci li nga am ak ci li nga ñàkk richesse bi moo ngi nekk ci xol sa xol bu riche loo ñàkk du la déranger sa xol bu pauvre aussi loo mën ci am du la doy kon li jara ñaan mooy xol boo xamante ni xol bu riche la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na innamal ghina ghina nafs mu ne richesse daal dëggantaan mooy richesse su nite mooy koo xamante ni lu mu am dana ko doy te du teg wërsëgam itam lu mu àttanut Samba day gagné 1 million na dund ñu ko am 1 million man 100 000 laay gagné naa fexe ma dundinu ku am 100 000 ma bañ a sa jël sama bët bi teg ko ci Samba bu boobaa dinaa jéem a yóotu loo xamante ni amuma ko te sama dund du mus a neex kon nit da ngay teg sa wërsëg li mu àttan Jibril loolu la waxoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy kenn ci nit ñi du dee lu dina wërsëgam dafa mot ci moom kon nañu ragal yàlla tey utin bu rafet nit dina la ëppale ci zahir mais boo vérifié woon xol bi rek nga xam ne yaa ko ëpp jàmm yaa ko ëpp richesse kon alhamdulillahi rabbil alamin ala kulli xaal loolu la jullit bi war a wax te encore une fois bu ñuy teg suñuy wërsëg lu ñu àttanut ñu ngi nuyu ñuy suivre chaîne bi yëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Vous êtes amoureux de la langue arabe, de près ou de loin, pas besoin de vous déplacer. Bienvenue à Danan Institut. Une école de formation en ligne vous propose un programme bien déterminé pour vous initier dans la langue arabe ou propulser votre niveau. Notre programme, la lecture coranique, les règles de la tajwid, la grammaire et la conjugaison. Danan Institut, c'est aussi un enseignement islamique comme le fiqh, les hadiths et même l'étude de l'histoire. À Danan Institut, nous vous proposons un panel de questions-réponses sur la religion islamique afin de vous débarrasser de toute incertitude. Pour nous contacter, appelez au 76 156 83 02. Adresse mail tidjaniabalabbas@gmail.com. Danan Institut, apprendre devient un plaisir.